waaw ñu indil leen kii mooy di ñi doon laaj ci wàllum sàngat gi guy dindi cat ak rab ak wàllum uute ak sangat gi nga xam ni mooy raxas yaramu nit ki ba mu war a mën a laal bayre ndaxte it dëgg neexul waaye fii lañu waroon tàmbale waaye nag xëy na suñu borom mooy defee mbiri noonu ndaxte it am na ñu bari ñoo xam ne parce que uude bi mën a ëw day ëwal boppam loolu nag day dal uude bi day jàpp ni ñëpp mën ëw day jàpp ni ñëpp mën nañoo ëwal seen bopp waaye am na ñoo xam ne mën nga joxe sax ci seen bi ak tettal fa ñuy nekk du am yenn sunguf yi moo waral ñu génnee kii dañoo génnee nag sunguf yi nii ndaxte mësuñ ko fee joxe ci seen bi ndaxte sunguf yi doon na sunguf yi ñu mélangé liggéeyal ko suñu bopp ngir njariñu jaami ak ngirit ñu nit ñu am ci ak jariñu waaw ndaxte nit na nga wax dëgg ndaxte lii jëluma ko maye ko dama koy jaay waaw li ma koy weccikoo nag kii ña ngi koy weccikoo 15 000 francs bëgguma nag ñàkk bëgg nag nit ñi di woote di laajte ñaata lañ koy weccikoo moo tax ma ne 3 junni lañ koy weccikoo kii incha allah suñu borom képp ku mu dogal nga jot ci sa yaram dana set si zahir ak si baatin sa yaram dana ci set wecc ndaxte yàlla dana la defal xéewal goo xam ne dana la yéem incha allah ndaxte kii ni nga gisee sangat gi noonu la àndeek cuuraayam ñi nga xam ni seen yaram day diis lool ñi nga xam ni dañuy boole bu ñu tëddee duñu jug ak ñi nga xam ni suñu borom dafa dogal ci ñoom fu ñu tourné rek cat moom dalee na yàpp kii moom suñu borom képp ku mu dogal nga nekk ay liggéey fees ci yow wala cat fees ci yow ndaxte day dindi rab di dindi liggéey di dàq seytaane ba noppi it boole ci cat moom moo ci man kii moom gisuma lu ko mën ci cat ba noppi nag day dolli nag di def ci yaramu nit ki kaaraange bu ci fekkoon kaaraange da koy gën a yokk ba noppi suñu borom dogal na ci moom macha allah daal am na loo xam ni nga defal ko nit ki mu gis ndaxte it dama leen waxoon ci wàllum bayre bi loolu rek laa bëggoon waaw témoignage ak li ñu bari ak kontaante yi li mu bari loolu laa bëggoon moo tax nekkuma ci di wax ndax am na ñoo xam ni bés biñ ko laal lañ ma wax lu yéeme macha allah ndaxte joxe mbir matul sax juróomi fan nit ñi di la jox témoignage sant yàlla ma ne nag naa leen indil kii comme que génn na te fan yi yëpp moo waraloon sax yenn vidéo yi boo leen seetloo liggéeyu vidéo yi may dugal sax YouTube bi fan yi yëpp ci liggéey bii nii laa nekkoon gën cee concentré wu ngir génnee ko jariñ jaami ndax nit ñi lañ lay laaj nag moom nga leen mën a jox ndaxte man bés bu nekk saa su ne xam-xam day dox ci li nga xam ne mooy njariñu jaami te lii doon na lu am solo loo xam ne te nit ki la ngay jëfandikoo génnee ko jaami jariñu kii ku koy jëfandikoo boo tiitee nit da yow la neex moom waaw boo tiitee nit moom yow la neex wala ñu ne kii dañ koy loolu daal kii dañ koy tooñ ak wala nangam ak nangam moo tax mu nangam xam naa nag dina am ñum neexul moom waaye moom wax fa dëgg yàlla ki moom suñu borom képp ku mu dogal nga am ko bu ñu xaatimoon mbedd mi yëpp waaxu ci bërëngu ci waaw incha allah moom képp ku suñu borom dogal nga am ko da nga sant bu baax te nañ koy utiliser dañ leen ko ci bindal ci biir bu ko defee ngir question yi bañ a bari moo waral moo wax prix bi waaw kon mbir yaa ngi noonu ñu ngi leen di bàyyil numéro bi nii képp ku ko bëgg mën nga woote ci numéro bi boo ñu jotul da nga jot gone yi waaw jërëjëf ñu ngi leen di santaat bu baax te di leen wax ni saa su ne bés bu ne suñu xel ak suñu xol yëpp ñu ngi nekk ci xool la nga xam ne mooy njëriñu jaam yi ñu ci dox jërëjëf